ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha xam naa wax ju gàtt lay doon ndax waxtu dañoo xoj te lislaam moom lépp lu ñuy def di ko ci jëme la ci jiitu mooy julli ndax assalaatu imaadu diin fa man aqaamaha fa qad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin bu doon tawax bii lañ koy misaal mooy keno bi ko téye nga xam ne bu taxawul rek day màbbu kon ci ndigalu sëriñ bi ñi ngi nuyu bokk yi fi tedd yi fi teew yépp di bokk taalibe yi di bokk yi nga xam ne ñoo bokk ci Sëriñ Tuubaa te bu ñu tegee nuyoo bi ci loxol Cheikh Saalihu Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi waaye itam jiite lii nga xam ne waa mubaadara tayyiba la boo xam ne waa daaira Touba ca kanam ñoo am xalaat bi ci njiital suñu kilifa gu baax gi di Serigne Abibou Mbacké Cheikh Mamadou Fadil ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal kuréel gi yépp te buñ ci tuddee Serigne Abdoul Ahad Mbacké Serigne Abibou mi nga xam ne mooy jëwriñam ci liggéey bi bu mën a yóbbaale bokk yi ñu ko seqal yépp ndax Touba ca kanam moom daayira la boo xam ne mboolem ñu yaakaar Serigne Touba ñépp ak ci biir amut frontière ndax moom ponk bu rëy la ci dëkk bi ci liggéey Serigne Touba te it yàlla defal leen ci tawféex la Serigne Touba doo wax ci Nahju loolu sax jëmmoo ko tax a jugaay ma ne sa ko ca misaal wa min saadatil fata xaytu xasat an la yuruddahu fuaadu si rasat waaye yàlla defal leen ko te Serigne Saliou daan wax ne Serigne Touba nee na fu xolub taalibe yi jëm rek fa la xolum jëm te nag ñi bëgg lu baax ñëpp maase nañ ci seen xol nongu ko ngir xam ne ci lu baax rek leen tax a jug te ci lañ nekk te lépp li teg na ci yoon kon nag bu yàlla defee ci ñoom xam ngeen ne fànn yëpp ña ngi cay góorgóorlu ci defar ci dëkk bi bayuñ genn fànn nag ña ngi ca assainissement ba ña ngi ca tëliya ña ngi ca làmp yo ku ne xam ne ne liñ fi def ci làmp ren bari na daare alxuraan yi itam seen taxawaay ñoom ci ànd kook suñu doom Serigne Mamour Mbacké Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Fallilou ak ñi mu ko seqal ba ci Serigne Saliou Serigne As Jaxate ñoo ñëpp di ay jàmbaar yoo xam ne koo ci seen rek da nga xam ne kii dara itteelu ko lu may liggéeyal Serigne Touba ba yàlla def nag lii nekkoon ab roq bu sew boo xam ne ñu baree dañ koy fàtte te dara jiituwu ko ci lislaam muy zakat ndax boo xoolee alxuraan suñ borom fu muy waxe julli rek asaka la ci teg balaa xajjul baytee ñëw wa aqaama salaata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah fu baree bari boo demee ci alxuraan bu tuddee julli rek asaka la ci teg te mel ne nit ñi dañ ko woyofal ba tax ñu di ko fàtte ndax ni alal di taq ci xolub boroomu tax waaye nag dañ xam ne asaka ji bokku ci suñu alal dañ koo moomut xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha kon asaka nit ñi buñ xamoon li muy jëriñ xam la ci suñ borom jubloon kon ñëpp dañ maase ci gën a góorgóorlu ci fonk ko ndax lim ci gën a jublu mooy dana laabal alal yi ki koy def ndax alal ji des ci te génne goo asaka moomu goo ko bu xasee mat nisaab ba asaka war ca rek ci nga xam ne suñ borom waral na ca asaka ak ci ñi ko war a jox fonk gi mu ko fonk tax sax néew na suñu borom lu muy détaillé ci biir alxuraan daanaka lu weesu miraas ak yu néew lu ci ëpp de junju rek borom xam-xam yi àggale ko waaye innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wa min sabili faridatan min allahi wallahu alimun hakim
ba leeral ñi ñu ko war a jox ñu mu doon wal muallafati qulubuhum jooju boo demee ci Ibnu Asir mi ngi wax ne muallaful xalbi wa muhtaajun gharib xaasin xaw nu mu ko waxee sax ca ila axiril bayt. kon asaka ñi ñu ko war a jox boroom xam-xam yi tënk nañ ko lu ci ne rek am na ci lislaam ju te bu ko ñëpp maase woon ci di ko def lu bari ci ñi néew doole te asaka ñu war koo génne di leen ko jox boobaa ñooñu daal leen wàcc te Serigne Touba xam ngeen lu bari ci taarix ne nit ñëw na yëkkati addee di ko jox asaka ne ci biir Serigne bi day dem ne ko génneel asaka yi dooru andi addee ji kon na bokk taalibe yi gën a yeewu ci xam ne asaka bokkut ak addee asaka àq la joo xam ne àq suñu borom la yow mi liggéey alal ji ba mu leew la ba waxtu fekkaat ko fa loolu da nga ko moomutut génn ko da laa war moo waral xam ngeen ne naka jëkk ci lislaam baytul maal téere yu bari da nga ko ci daa jàng waaye daanaka nit ñi dundatuñ ko sax ndax amatut ndax yooyu ay attale yoo xam ne nit ñi day dem ba fàtte ko wal aamiliina alayha boo ko déggee booba ci yooyu jamono dañ daa sàkk ab kuréel buy dem di ko laaj ak di ko joxe kon kuréel gii ñu taxawlaat nañ xam ne loolu buñ ko nosee comme ñoom liñ baaxoo def ci seen mbir yépp luñ ci dugg yàlla defe leen ci ndimbal defe leen ci tawfeex ndax dañuy jiital xalaat bu xóot teg ko ci yoon door koo yëkkati ndax lii kat bañ ca laajee sëñ bi ndigal yàgg na kàddu yi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ci soññee it doy na sëkk ay kàddu buñ ci toogoon bu guddi di wax it mënuñoo romb kàddu yi la mu wax kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na sëriñ Abibu mi ngi leen di sant di leen gërëm yàgg waa daayira Touba ci kanam ngir xam ne yéen ñi ko seq ñëpp te dama koy faral di wax muy yow di sëriñ Abdoul Ahad ak ñi topp ci seen ginnaaw dara itteelu leen lu may sëriñ Touba nekku leen ci dara lu may sëriñ Touba loolaa waral itam ñi topp ci seen ginnaaw ñëpp li ñu joxe seenum xel di ca dal kon nag loolu yàlla yàggal ko ba li ngeen sumb bëgg koo jàppale ki fi nekkal Serigne Touba ci biir dëkku Serigne Touba bii nga xam ne Serigne Touba dëkk bi rek mooy li ko itteeloon te lu fi waaye defee moom nga koy defal yàlla gën a barkeel kuréel gi ba lii ngeen sumb tey mu dem ba nekk ay milliards yu bëree bëri yoo xam ne dana mën a amal njariñ ñi nga xam ne néew nañ doole te bari na ci jamono te suñ borom waxtu rek di fàttali ni ñu war a dimbalee ñi nga xam ne dañoo néew doole. li yunfiq min zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah waaye nag kuy def lu baax nag day fekk nga génn asaka ba wóol na ci des sel na lew na yaa ko moom nga dooru yëkkat def lu baax bu dul lool rek lañ ca yéene it jëf ji dee manqué kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi di sant ñi fi teew ñëpp di gërëm di ñaan suñ borom lim ci deele ci tuyaaba yàlla ñu tàbbal ci biir te dara ci njistal bañ ca dugg muy laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa yàlla ñu ko yàlla defal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala